Allahu akbar yàllaay buur bu mag. mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel saa su nekk seen bi di Géewal Noble TV dellusiwaat naa comme ni ma ko baaxoo di defee ànd ak yéen ci seen bi di Géewal Noble TV indi leen émission bu bees muy fàttaliku ku baax nag ma indi ci tey ki ma fàttali muy jàmbaar di mat a fàttali muy Serigne Fallou Marème moom Serigne Bassirou moom Cheikh Massamba Diop Sam ñu koy ñaanal bu baax yàlla sunu borom yokk ay leeram te taaf na ci barkeem nekkoon jëmm joo xam ci nii ku mat di bàyyi xel la saa su nekk ku mat di bàyyi xel ngir lan ay jikkoom yu rafet ngir jëf ju am solo ji nga xam ni jëf na ko ci bërëb bu sell bi te kenn du ko nattable kuy ndaw te nga ci sa bët kuy mag gis nga muy jàmbaar di mat a bàyyi xel mbokk yi kii may waxtaane doonoon na koo xam ni ku daan dimbalee way tawat la ku daan dimbalee ku daan jàppale waaye ku daan togg aw ñoom di ko joxe la te ñaar yooyu ma wax yooyu mat di bàyyi xel la ñaar yooyu ma wax adduna bi di toll day war nañ di saytu di topp jëmm yu baax yu mel nii ngir lan di leen roy ngir seeni jikko yu rafet mbokk yi dimbalee lu am solo la mbokk yi togg aw ñam di ko joxe lu am solo la waaye jëmm ji nii képp ko xam ne dëkk nga ci bërëb bu sell bi ak li ko wër xam nga ni bu daan génn sax dajeeg yow lu mel ni nga nekk Touba wala nga nekk Dakar mu gis la lim lay njëkk a wax mooy indi li nga yóbbante sa waajur wala indi li nga yóbbante sa mbokk mu ngi